yaa ngi dox ci say soxla te am ku la soxla nekk ci sa kanam te bàyyi nga ko xel te am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci biir suuf defe naa ne buñ ñu gënutoon a bëgg a gudd gën a bëgg a gudd fan tam ñu gënu leen ko gënuñu leen koo bëgg te kenn ku xool ku nekk am na kenn koo xam ne muy sa wëlëre wala muy sa bopp moo xam mu mag la wala nga mag ko te jiitu na la te itam de da nga toog diir bu yàgg boo xamante ne bii doo ko sax sa xel du ko def te yow de li ëpp ci say xalaat doo xalaat léeg-léeg xëy na mu ñëw nga xalaat ne de man de bis bu ma tëralee ba def ma ni def ma la waaye li ëpp ci li ngay xalaat moom du doon def kon nag comme dañu waxoon ne dinañ dem jamono boo xamante ne bii suñu diine dana dem suñu ngor dem mu des lan ak taalibe moo taxoon sëriñ bi ne suñu taalibe nañ koy def ci suñu tur ba dañuy wax roog seen te yaakaar ne ñu naay rek ñu jël jamono bii nag maanaam coow li bari na ñii ngi ci waar wi ñii ngi ci kër gi fu ci nekk ndigal la fay teg nit waaye lan mooy jaaxal ki nga xam ne mooy sàmm bi ki nga xam ne nekkul ci kër gi te itam nekkul ci waar wi ki nekkul ci kër gi nag boo nekkul ci kër gi nekkoo ci waar wi nekk ci diggante ba pare ñu dégg la ngay wax kon la ngay wax xamoo ci dara ndax nekkoo ci kër gi nekkoo ci waar nekkoo ci waar boo nekkoon ci kër gi boo waxee la xew ca kër gi ñu mën koo wax boo nekkoon ci waar itam boo waxee li nekk ci waar yi ñu ko wax kon nag dañu xam ne àdduna dara jaru ko ndax looy xëccoog nit ba jot ko bis dana ñëw nga bàyyi wala bis dana ñëw loola bàyyi la ndax bis bu nekk nit ki buy xëy di génn këram di wuti lu mu yóbbu ci njabootam dafa am loo xam ne itam daf koy war di bàyyi xel ba na muy wute mu rafetal ko moo di nit mi ngi nekk ci biir këram di ko génn bis te du ca dellu waaye nit a ngi nekk ci biir këram ñu koy génn bis te duñ ko fa delloo lii ku koy bàyyi xel kat dara du la jaral ngay jàpp lenn lu ñaaw ci sa diggante ak sa morom ku koy bàyyi xel dara du la jaral ngay jàpp lu ñaaw sa diggante ak sa morom kon nag maanaam nañuy góorgóorlu suñu diggante ak suñuy morom di ko rafetal te itam waaye bu mu ñu nañuy góorgóorlu itam suñu diggante ak suñu borom ndax Sëriñ Tuuba ginnaaw moo doon nu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp la ko doon ndax yonente bi laataa muy am li mu bëggoon dafa gàddaay Màkka dem Madina Sëriñ Tuuba laataa muy am li mu bëggoon dañ ko génne Mbàkke mu dugg ci ay noonam dem ba am li mu am kële nag dafa génne jaasi xeex ci noonam ba am la mu am Sëriñ Tuuba nag moom dafa taxaw maanaam ay noonam di ko def maanaam mu taxaw di leen seetaan bañ dem ba mënatuñ nangu ne am nañ defet bëgg mu fayu ndax histoire mën koo nettali mu ne jéggal naa leen afawtu anillah daa i turan li wacci man nafaahum li xayri sarmadan la ak foofu xam nga li jiitu mooy xam nga salimtu min al axdaay dafa nekk ne mucc naa ci samay noonu turan salimtu min al axdaay turan ma antija li rabbi wa babullahi lam yàqu murtaja yamu ci waaye fayuwul dane xafawtu anillah daa it turran léegi fu mucc ciy noonam noon bi bëgg mu fay mu ne jéggal naa samay noon ba pare boole ci ne moonte ñoom de yóbbu giñ ma yóbbu suñ ci boole woon yéene ju rafet képp ma defal leen li ma defal Cerno wala Cheikh Ibrahima waaw léegi ñun buñ ne amul ku dul Serigne Touba nga gis liñ ko def waxuma la kaar ba waaye lu toll ne deew we defuñu ñu ko ci ñun war nañoo mën a mun ndax diggante bi nga xamante ne bii maanaam leneen mën naa dugg ci sa xol ba yëngal ko jëm faa dugal Serigne Touba def ko mbégte bu jàllee rek nga dégg bi muy xëyee fii itam woo Mbacke Bari woo Serigne Fallou Serigne Modou Moustapha di leen wax ne leen dénk naa leen yàlla ak yonente bi ak seen baay Thierno waaye nag moom Thierno da ko yàqaloon ndax bi muy nekk tuut tànk te sëñ Massamba Diop Sam ñëw ci Maam Mor Anta Sali bi ñu ñëwee di laajte sëriñ bañ wan ko Maam Mor Anta Sali na waxum ne kii la ñu wan ko Serigne Touba mu ñëw ne kii laay seet sëñ bi ne ko ah man te ngaa dem ci borom daara bi man ab surga rek laa fi def mu ne ko déedéet man yow laay seet sëñ bi tey ci loxo borom daara mu ci ne ko man amoo fi Ibrahima su tuuti si mu ne ko man yow laay seet nga xam ne li nekk ci moom lépp Serigne Touba ko def Serigne Touba mënuñu koo roy ndax kenn du ko roy ba ne da ngay dem ci biir géej gi jëm jël kenn du ko roy ba dem fii rek ne da ngay dugg ci gaynde yi
waaye li nit di mën a roy ci doomu aadama ngir mën koo jëfe ngir jëriñu suñu diggante ak suñu borom loolu ci Cheikh Ibrahima Faty la ko def Cheikh Ibrahima Faty itam defal na ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Cheikh Mouhamadou Faty ak jabar bi nekkoon kon Serigne Touba lan daan wax naan wàccoon na man nit ñi bind jëf naa ñu gis wax naa ñu dégg te bind naa ba bi loolu mooy loolu te lii fii ma ko wax nii maanaam dafa am loo xam ne maanaam daf ci am ndax nga xam ne fu am murid nekk bu fekkee sax murid yàlla nangu na ko ak koo man di doon doone boobu ma ci njabootu Cheikh Ibrahima Faty ñun ñëpp am njabootam la ndax bi fi seen waajur jógee biñ dem ba war ba toll ci li ñuy wax miraas dafa ñëw taxaw ne man du ma doon Ceerno du doon daan ne man mooy sama cër man tam maay ab cëram waaye yemu ca daan ne man day doy na ma man it doy doon waaw ki doy Serigne Touba yow nga dem murid nga ñeme nga cee génne sa bopp ah boo ci génnee sa bopp itam mënoo cee génne sa kilifa bu fekkee jamono boobu bi ngi toll ah ñëpp am njabootam te bari na yoo xam ne mi ngi xew léegi jamono boobu amul ndax bopp Serigne Touba coo lay bari rek waaye man jàpp naa ne kenn bañu ko ndax ki ngay bañ doo bëgg a doon moom te moom Serigne Touba deful luñ ko yem waxu ko te itam jëmmam ji suñ borom melaloon na ko noo xamante ne bi kenn du toog ci kanamam ne ko jàpp di ko ko kon kooku foo ko yem kenn gisu kenn xamul amul sax moom nag loolu mu fi def lépp bu ndax man kon war na ma mën a toog fii wala boobu man ni may dunde su ma demee koo xam ne man maa fa def jullit dinaa jàpp ne maa fa teewal jullit yooyu fu ma dem jàpp ne man maa fa def murit danaa fa teewal murit yooyu ci du ma ko def loo xam ne dañ leen ceeb wala ma ko koy wax fu ma dem itam nag jàpp ne fa nag man maa fay wax daaru muti moo ko def lañ fay wax daaru waaye nag bis boobaa nag damay pare itam pour lépp nag waaw kon nag maanaam waxuma leen ko nii rek yam ci mais dama leen koy wax pour ngeen xam ne maanaam noonu ma wax ne man dama koy def noonu la sëriñ bi bëgg ñëpp di ko def sëriñ bi nag moom mi ngi ci waar bi mi ngi ci digal yàgg na ci itam nga xam ne man mën naa leen man de ba ma xamee ba léegi gisuma fu mu wàcc ndigal àdduna nag dafa tëradi de te denu nekk waaye lu mën de xew ñun nañu sàmm suñu taalibe ndax loolu rek a ñuy jariñ li nga xam ne moo lay jariñ boo nekkee ci barab di ko sàkku nag dem ba defatoo maanaam sàkku woo ko ngir am ko nar faa yàqoo jaratu ko man maanaam ni ñu war a dundee mooy buñ demee ba gis na lii kat luy yàq la lii nii la war a demee te mu nar nak doon nar doon safaan ba nañu ne ah ñun ñii kat ñoo amul gis-gis bu baax waaye lii nag war a mel ndax mbir yi du kenn ku koy rek am na loo xam ne itam Serigne Touba du ko seetal kon maanaam nañuy maandu ci yu bëri tey jéem a bëri suñuy jëf tey néewal suñuy wax ndax yàlla sëriñ bi nag fi may tëjee mooy maanaam dafa am baat boobu mu wax ne naa ko àggale njaboot yépp ci ñi nga xam ne dañuy bëggum koom di ko sàkkoog ak lu nekk maanaam naa leen ko wax ñu mën koo garder ku ci sax itam suñu borom dana la joxum koom suñu borom mën na laa suturaal te loolu mooy na ngeen sangoo nangoo liggéey bu ngeen sangoo nangoo liggéey ngeen diwoo bañ a yàq suñu borom dina leen dimbali ñu ci sax jërëjëf Mbacke yàlla na fi yàgg di wér. sant na la bu baax. mbokki taalibe yi boole ku fi teew na nga wax sëñ Moustapha Kosso yàlla na fi yàgg di wér. sëñ Moustapha Kosso yàlla na fi yàgg di wér. Thank you.
Damal Daaru
Daraja masih
Jalla